fàttali leen ne yéen ba léegi yéen a ngi ci Africa Press 24 fii ñu nekk nag mooy Thiès li ñu gars yi di wax neex na dundee neex na deewee moo tax xam nga émission bi nii lay demee teg ataaya bi gars yi toog ñu bëggee nekk di waxtaan daam ñu dugg ci actualité bi nga xamante ne mooy lëmbee Thiès instant yi ñu toll nii xewati waaw muy problème mu Soleil Levant ak Vieux Ba xam nga ni temps yi internet bi yëngu na ku ne kii Vieux Ba génn na saa neex tamit génnaat encore yàlla na yem foofu yàlla bu kenn génn tey yow en tant que artiste nekk Thiès nekkoon Soleil Levant doon ci joué yenn épisode nekk gars yi nekk say xarit tey lan nga ci mën a wax ci loolu. li ma ci mën a wax leen la Vieux Ba ak Sanex liñ dund moo ëpp li ñu xulloo xulloo bi matagul semaine xam nga ñaataat lañ dund non yàgg na loolu moom ñun ñëpp xam ñu xam nañ dara ñu ñëpp da daan rafet boobu ba léegi xëy na seytaane bëri na doole ñëw fekk diggante bu mu xajal mu dugg ca li ñuy ñaan rek mooy ci ñoom ñaan ñëpp muy Sanex di Vieux Ba nuñ ko gën a mën a rafetale rek nañ ko rafetale ndax maanaam coow mënta ñàkk waaye bu ko ñëpp yëg xëy na amaana lii nii la waroon demee yàlla tuddul ko seen dund koy tàllal loxo gis ma seen man loolu rek la ci émission bi nga ne bëgg génn émission bi di cadre ren dañoo nekk ci point bu doy waara ku ci wax naa la biti loxo yaa ngi dégg tey muy Vieux Ba di Sanex ñoom ñaar ñëpp dañ di ay nit ñoo xam ne àdduna dañ leen a bëgg def leen seen biir xol yi tey nag coow mënta ñàkk li indi coow li nag mën naa fayaat coow li mën naa delloowaat coow mooy ci ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tey bu ñu la dékkaatee micro nga wax ci sa morom que ni lii erreur la woon ndax erreur mënta ñàkk moom moo tax may insister naan moytu leen micro ak ñiy téye micro yi di leen laaj ndax Baye Sidi mii tey bu gàddoo caméra bi ñëw indi lii samp ma ko mooy que ni kii waxkat la te waxkat bi dañoo bëgg muy wax mais waxkat bi yow moytu la wax ba wax lu ëpp mbaa nga wax ba lëmbeem réew noonu la demee nag moo tax gars yi fi mu ne damay bëgg ñoom ñëpp ñu xam ne affaire yi maanaam ñu ni neen la te soppe yaa ngi ci àdduna bi dañu seetaan dañu déglu tey jii am na ci ñoo xam tey yàkkamtuñu lu nga wax erreur boo waxee erreur nag ñu yóbbu la fu ne léegi nag ñaar nga war a moytu muy soppe ak noonu soppe sax da nga ko war a moytu du noonu kese ngay moytu soppe da nga ko war a moytu ndax soppe lu tax nga koy moytu mooy yow loo def rek da koy neex boo waxee erreur danaan non baax na nga sol lu bon mu ne baax na nga dox doxin bu ñaaw mu ne baax na nga sàcc ñu ne mu ne du moom yaa ngi dégg ñu jiñ la benn affaire mu ne du moom taxaw ne du moom fekk yow la nit dafa lëndëm nit mu da nga koo mën a xamal léppam tey nga ñëw fekk benn daam seen naan daam seen mii boo ni ko gisee nii bu ñu noddee fajar mu jóg julli tisbaar mu jóg julli xëy na amaan na mës ngaa yem ci fajaram mu jóg tisbaaram mu jóg takkusaanam mu jóg timis mu jóg gee mu jóg mais kenn amul loolu léeg-léeg di nga toog ba mu yàgg seytaane mën la fajar jot nga jékki-jékki banku di nelaw ba mu yàgg nga ne xaaral ma tëdd ba 9h nit ku mu daloon amul moo tax man toujours damay bëgg nit ñi tey jii di ñaanal ñi nga xam ni bëgg nañ leen ñu leen di ñaanal yàlla dafa leen tawféex mu sël leen ci ay jafe-jafe ak ay def-def ak yooyu affaire ndax àdduna bi dafa yàqu. waaw moom lay wax dañoo man dégguma ne liñ dund moo ëpp foofu liñ xuloo loolu kay mooy mas bu tas làmb ju rëb mooy diggante Vieux Ba ak ki nga xam mooy Alaaji Sanex nit ku baax la Vieux Ba nit ku baax la ñoom ñaar ku ci ne yàgg ngaa bégal Sénégal yi koo ci xool xam ni kii nit ku baax la problème mooy mënta ñàkk te lu mënta ñàkk foofu mu am tey jii dañuy ñaan yàlla ñoom ñaar ñëpp ñu gisante waat ci jàmm ku ci nekk soxla sa morom parce que àdduna dafa gudd tànk tey mën ngay jékki-jékki naan kii duma ko soxla bu ëllëgee nga soxla ko ci loo xam ni moom rek moo ko mën a lijjanti ndax yàlla xam na lu muy doxalee àddunaam bii de yàlla commande bi la yor de moom du ne kenn kaay zappé nu fii xam na lu muy def ba pare emploi du temps bi kenn du ko changé lundi la mardi la mosoo gis mardi jot ñu naan tey la dimanche dañ ko remplacer ak mardi mënul nekk bis dañuy toppante yàlla xam na lu muy def léegi ci kaw problème boobu yàlla na fay ñu amaat jàmm àdduna bi loolu lañ soxla ci ñoom tey Vieux Ba dëgg la mi ngi polygame mais dinañ dem ba tey polygame mën na soxla Sanex wala Alaaji Góor wala Cheikh Ndiaye wala Mbaye Dosé wala kenn ci troupe boobu yaa ngi dégg ñu woo ko mu dem fee lépp di benn mais xoolal Soleil Levant xoolal ay polygame ba ñuy commencé du ñi fa nekk ñëpp nekk ñu foon am na ñeneen ñu woo affaire bi loolu dafa yaatu
ku ne xaj nga ci ku ne mën nga lekk sa wërsëg te doo sonn mi ngi mel ni match de football rek remplaçant mënta ñàkk toog ban mënta ñàkk waaye bu la dugg bett fexeel ba balaa kenn blessé wala arbitre rouge kenn nan la fekkee yow nga takk say godaas bu yàgg yaa ngi dégg noonu la demee léegi nag tey Vieux Ba mën na soxla Sanekh ëllëg ci polygame bi Sanekh mën na soxla Vieux Ba fii ci Soleil Levant bàyyi ma yomal xiyaam man yomal xiyaam ku fay woo kenn waaye c'est fini waaw baax na ma ni c'est fini bu ko Vieux Ba wax bu ko Sanekh wax jamono day dox ba pare on sait jamais kenn xamul luy xew ëllëg yàlla rek xam mais ñoom ñuy wax naan kee naan lan nga ne yomal xiyaam waaw baax na ba Sanekh benn jour muy dox ba mu yàgg romb Vieux Ba xam nga Vieux Ba am na oto Sanekh am na oto romb Vieux Ba muy dox gaynde bëgg a lekk Vieux Ba Sanekh du ko fa bàyyi Vieux Ba romboon Sanekh ci àll mu yor oto Sanekh di dox gaynde bëgg a lekk Sanekh Vieux Ba du ko fa bàyyi yàlla mën na leen indi waat ci xol ci ay fraction de seconde ñaat dañu waxante dëgg ñaata yoon lañ fa vaar nit ci lan ay maa waxoon lii awal ba tëgg dama waxaat lee moo tax ma naan na gars yi di moytu micro surtout bii am éponge bi nee naa la comme pain au lait da ngay defa ni pain au lait nga tim wala gâteau d'anniversaire di wax di xamp ba mu yàgg nga xampaare sa bopp xamp sa bopp mooy wax lu ëpp te fi ni yàlla nañ ci yàlla musal yàlla rek a mën a suturaat jaam nag mën nga yor micro defal li nga wax baax na man mii sax li ma fi jot a wax dafa yaakaar naa ni baax na mën naa génn kenn gisee ko neneen ndax nit ñi fi mu ne ku nekk sa gis-gis waaye li may ñaan kay yàlla mooy bokk gis-gis ak ñi nga xam ñooy seetaan ñeneen ñi tamit dañ ne Sanekh bi mu génnee waru woon tëkku ndax tëkku kenn du ko def tey lan nga gisee wax jooju nit ñi di wax ci internet Sanekh tëkkuwul de man gisoo ma ko tukk ndax nit rek la si di lii neex naa yow mais kii naka te loxom bii so loxo bi loo ci diw yow noppam yu guddi yi yaa ngi may dégg man tuddeewu ma ko tëkku ndax ku mer di nga wax loo xam ne maanaam bëggoo woon wax te nit kese la Sanekh mos nga ko dégg mu tontu kenn Sanekh da nga daan wax ba dee mu ne pat keroog nag la ko wax loo moom sax xam ko amaana gënalu ko ndax leer na ma ne bu jigee foofu dina toog ne man su ma yëgoon sax du ma wax ndax xam naa nit ku baax la Vieux Ba it la ko wax loo moom sax xamu ko amaana seetaanaat na la mu wax ne su ma yëgoon du ma wax lii comprendre nga fi ma waxee moo tax doomu aadama yi war a génn ci nit ñi nga xam ni maanaam ñoom ñooy ànd c'est que booy seet jaxasoo boo gis rek nit a jaxase nit ak nit bu njëkk ay kañe ñoo doon yàq ay janax ay mbóot ngay wut ay posonu kañe posonu mbóot posonu janax léegi posonu nit lañu war a wut non posonu nit lañu war a wut parce que léegi nit ñi ñooy yàq da ngay daan xoolal yow bu njëkk yow baay da nga daan reer mbaa nga añ denc boolu dof guddi gi nga dox ba ñëw tàngal ko mun koy jëfandikoo léegi boolu dof boo fi teg dof lekk ko lu war a dugal ci frigo teg ko ci tàngaay bi lu war a teg ci tàngaay bi dugal ko ci biir frigo amul sens mais nañu waxante dëgg nit ñi léegi ñoo dul ay nit ndax ku so xel di lu nit xel dootoo nit ndax ki ñu naan dof bi xel maa jug ci moom malade mental nag kenn du ko tegal instrumental waay. tey daam lan nga xalaat ne mooy solution parce que yéen doomu Thiès yi ñun sax doomu Thiès ñun ñoo war a xool nu ñuy créer ba jàmm amaat encore tey lan nga xalaat ne mooy solution bi. solution bi daal lenn la moo ñoom ñaar ay magum jëmu lañu kenn du dem ci Sanekh di ko yedd ndax Sanekh ëpp ko xel ba koy yedd du ma dem ci te Vieux Ba di ko yedd ndax ëpp moo ko xel magum jëmu la Vieux Ba moo mën a toog ba mu yàgg mu yëkkati téléphone am woo Sanekh wala Sanekh yëkkati téléphone am woo Vieux Ba ñoom mën nañu ko arranger seen biir de jarul kenn di ci dugg am na ci ñoo xam nag yéen yàqamti ba naan maa ko dox moo tax gars yi waruñu ci def ay erreur yooyu quoi ay toog di xulloo ay mag ba nit ñaan maa ko arrangé waaw léeg-léeg la mbaa jàmm la militaire la cim jàmbaar ya ña nga ne yéen a dem bango yéen a sol tenue yéen a dem guerre mission gàcce ngalaama yàlla na leen yàlla sàmm yaa ngi dégg tey jii Vieux Ba war na yëkkati téléphone woo Sanekh ni ko mais booy mun ko man de sa mag laa sama rak nga juum naa waaye maa ngi jégalu Sanekh aussi war na mën a yëkkati téléphone ni ko mag ji yow du juumoon nga tontu naa la waaye man sa rak wala ba dikku naa di la jégalu wàññiwul dara te ñoomi nen la billaay ñoomi nen la xam nga am na yoo xam tamit bu ci nit ñi génne tamit wax ci lu rafet rek lépp normal quoi vraiment yàlla na leen yàlla jubóolewaat xoolal non yàlla rek
man yàlla sax du ma ko wax lu muy def ma xam nañu def ci kaw nag ñoom ñu bëgg ko. waaw noo gisee aaru Thiès démb ak aaru Thiès tey Soleil Levant ni mu fi meloon suude wu nekk benn jànken meloon ko fi suude wu nekk benn musiciens yi ñëpp koo si gis di kaf ak sa morom affaire yooyu tey ku nekk jaar fii ñu sànnante xeer tey nan nga gisee loolu lan nga yaakaar ne tey jii nii bu ñu ko defee loolu yëpp dellu si waat ndax dañ ne woon Thiès nangu na aar mais léegi Thiès dafa mel ni mi ngi commencé tasaat ak mbiri Thiès musul nangu aar Thiès loolu wax la woon rek ay Thiès nangu na aar dëgg la ay artistes nga fi ay ndaana nga fi mais Thiès ba ñuy def seen aar yeneen dëkk yaa ngi def seen aar c'est que xam nga moo am ku yàlla faral ku yàlla àndal des fois yàlla day dem Thiès am lu mu fa def loo xam ne Thiès ngay dégg mu dem feneen am lu mu fa def loo xam ne foofu ngay dégg làmb bu njëkk foo doon dégg du Fass tey foo dégg làmb mi ngi diggante Pikine ak ay Parcelles ak foo dem am na benn ndaanaan bu fa génn boo xam ne bu jugee ñëpp jóg yëf yi la kenn moomut fi mu ne nii da ngay wax sa xalaat kii wax xalaatam nga def kee def nit ñi bëgg kii nit ñi bëgg kee di seetaan kii di seetaan kee mënoo ci dara kenn mën ta fexe ba ñëpp ànd ak yow ku ko ci bëgg nag booy boo nga jàll ca fañ ko foogewul nañu waxante dëgg Thiès ay ndaanaan fi ne muy wàllu théâtre di way di football di fecc ay sàcc sax sàccu Thiès yee gën a garaaw dama lay wax de sàcc yu garaaw yi ngay dégg ci àdduna bi Thiès lañ dëkk te dañuy mën a sàcc te buñ la sàccee xoola non buñ la sàcc nga xam sàcc nañ la comprendre nga Thiès loolu la fi yàlla def ko yeneen dëkk yi nag ndax tey jii yaa ngi seetaan télé ñi ngay gis tey jii ñu toj àdduna bi du ñëpp Thiès lañ dëkk am na ñoo xam Kaolack ñi Dakar ñi Fatick ñi Mbour li leen gis mbër moo xam ne xoola Yékini fan la dëkk Thiès dama lay laaj rek ñaata at mu téye roi des arènes Youssou Ndour fu mu dëkk Dakar léegi booy bi toj kii bi te ñaanko fa la dëkk moom sax ay ñoom ñaanko ñooñ mais Kaolack Pape Thiopé fu mu dëkk est-ce que Thiès la dëkk romb na fii dem amul ku dëkk ay yeneen koñ yi yeneen dëkk yi ay Fuuta Baaba Maal fu mu dëkk ñoom Aline Kassé fu ñu jógee mais mi ngi noonu boo fi ndara toog di lim tey nga dee ñoom Bakar Seck ñi toj orchestre yi ñoom Babacar Seck ak ñooñu fu ñu dëkk Kaolack Dakar fii ay Thiès yi léeg-léeg sax ñu ne doomu Thiès la fekk dëkkoo Thiès yow da ngaa màggee Fuuta ñun la Thiès nga yoroo fi xamoo fu dul Thiès moo tax ñu ne Thiès nga dëkk ñu ci bëri xoolal yeneen dëkk yi lañuy dëkk xam nañ lépp man nag Thiès wala moom nitu Thiès la baa doo la moo tax kii mën a waykat bi baa doo la kenn gi yaa ngi dégg noonu la demee nag léegi daal affaire leen la mooy yëf yi dëkkul fenn théâtre léeg-léeg nga gis ñoo xam ne xoola dañuy toj àdduna bi mais da nga koy xool ci kii ataay fii xam nga ku yaayam bàjjen na ko jur bàjjen kañ la commencé def aar kañ la xew bërkaati démb te sama biteel la xëppoo amee mu leen ko gëm laaj ko du ko weddi dafa bàyyi ba ma dem Amérique am na benn gurtu bu jaune bu ma daan faral di def sama poche derrière maa ko fàtte sama poche jean bi mu jël ko këppoo ko yow bàjjen ñaaw na kanam gi rëy na bopp bi dijj xoola bopp bi mango baxal la lay jox ba pare bàjjen naa la xam tey ma ko àdduna bépp ñëg ko bu la lebee du la fay dëgg la bu la lebee du la fay yaa ngi dégg boo ko lebalee bul yaakaar sama fay la ba pare mën na tooñ te boo ko invité sa kër añ say doom moom boo yeboo nga togg mën a pour ñoom à part ndax dafa mën a lekk beneen bi mooy ban moo des sax sa yaay yow xool doom ji xool nopp yi ay nopp yi gudd la doom ji boobu bu sew mi ngi ni xool kii te bàjjen doom yu jur yëpp xoola ki sàcc la ak dani bàjjen yow dootoo ko defati seetaan naa la benn émission nga may indil ay problème tey nga yow dootoo doy yow te noonu la mel te bu ko kenn invité sa benn jotaay nag lu mu fa fekk xoola dina ko yàq day toj ay kaasu jàmbur boo ko xele ci kopp kawus bu fekkee boisson la xele ko ci kopp kawus bu Bambey la toj waa Bambey xam nga ni ñoom
door nañ ko fa dóor yi métti yoo xam dégg na dootoo ko dolli yow. kontaan nañ vraiment ci invitation bi kontaan nañ baax mais Dame Sène ñëwaat na tey lan la gars yi mën a xaar ci Dame Sène ci séjour am fii nga xamante ne moo nekkaat ci dëkkam muy Sénégal. waaw xanaa rek di waaj ay mbir ndax kenn xamul yàlla rek xam nit ki di nga yaakaar benn affaire sax yor lu ko mën a def suñu borom du ko dogal kon nag ñi delloo lépp ci loxo suñu borom di xamal gars yi ne ñu ngi liggéey ñu ngi ci affaire yi di préparer ay affaires yoo xam ci kattanu yàlla bu ko yàlla dogalee bu génnee gars yi dinañ kontaan ndax am na benn affaire bu ñu leen sànni ci internet ci YouTube bi muy Baara Mbaye Sankara Mbaye muy lu bees tàq doon loo xam ni gars yi am nañu ko ñam te tàqamtiku nañu ndax lu neexul doo ko tàqamtiku ba pare ñuy waaj benn bés bu mag boo xam ci kattanu yàlla muy le 19 novembre ñu boo ko defee fii ci promenade de Thiès waa muy sargal Ablaye Dieye di doomu Thiès di nit ku baax doon koo xam ne il est temps waxuma la Thiès àdduna xam ko ndax moom maanaam doomu aadama daf ko ñor mu doon koo xam ni nitu social la man li tax ma gëm ko mooy dafay nit koo xam ni vraiment mënta dégg problème te du ko réglé yaa ngi dégg mu doon nit ku baax xam nga waxtaan ji dafa neex xam lu tax mu neex ñu ngi waxtaan fii xool si kar su neex sox di jóg mu leer la ne kon affaire yi maanaam nii rek la Ablaye Dieye ma koy war a sargal looloo ma indi le 19 fii ci promenade de Thiès waa mi ngi noonu xam nga Thiès dafa am lu mu manqué te loolu man maa leen ko mën a jox li may wax naan xale yi seen docteur ñëw na mooy ki leen di faj perfusion piqûre be comprimé bu lu ci gënal nga ne ma piqûre ma samp la piqûre kii ne comprimé ma jox koy doom kii ne perfusion ma samp ko mu nelaw kon nag le 19 maa ngi jox ñëpp rendez-vous ci kattanu yàlla fii ci promenade de Thiès waa képp kuy fans képp kuy soppe boo déggee annonce bi na nga ko jotali sa morom su ko defee ñëpp daje ñu bégal leen ndax dama bëj Baara Mbaye laa gëj a dégg wurada ba caaki wurada ga caaki kid mag ñi mën cee yëngu xale yi mën cee yëngu ñi feebar sax di tëdd ci lal yi tëb noonu la demee kon nag gaa ñi rendez-vous baa ngi noonu sargal Ablaye Dieye ndax directeur waxuma la directeur atelier mécanicien de waxuma la directeur marché Sam de AIBD 4 chiffres AIBD boo nee daam du kaat Ablaye Dieye sama nit la ba pare doon koo xam ni maanaam xaaruma ba mu nekk nag directeur AIBD ma ko doog a sargal de lu sot nag am borom waaye Ablaye Dieye kenn ëpp lu ma duma xaar kenn du buuxante fi ku ñëw ma dóor la kurpañ nga toppi ne arrêt nga toogee ne ndax Ablaye Dieye sama Ablaye Dieye la duma ci maslaa xam sama dem te ñëw dama koy sargal te bëgg Thiès gépp génn ñu sargal suñu doom jooju parce que lii mu doon nii yaa fu sa may ko de dafa jàng yóbbuñu ko école muy jàng muy daw ay jàng ñu ko tëbal ay classe de Ablaye Dieye dafa mérité poste bi Ablaye Dieye sax est-ce que da doon président bés ñëw mu nekk président non dëgg la moom kay incha allah xoola tàgguma ko de man Ablaye Dieye du ma ko tàggu ndax damay dem bureau sax di ko seeti damay jékki-jékki rek ñëw ne taxaw toog ñun ko Ablaye daama ngi nii toog de mun leen na ñëw xam nga am na kilifa yoo xam ni tey boo fay dem foog nga demander audience ak nangam saga Ablaye Dieye xaaru ci man audience Ablaye Dieye waa ko ñoom ñoo ko njëkk a gërëm man mosuma dégg Thiès ku toog di ko xalab te Ablaye Dieye bu doon keneen la dama la wax benn affaire bàyyi man dama amul jot yooyu sax nekk fii di sargal ay Ablaye Dieye wala may sargal keneen koo xam mérité wu ko ku ko mérité lañ koy defal fii nag ku ci nekk am nga poste bu la yàlla dénk yaa ngi dégg yow la rek yow la concerné Thiès moom ku ma gis ngay liggéey dinaa la langal fii ci promenade bi ndax promenade des Thiès waa la ñu wax ñu wax promenade des Maliens wax ñu promenade de kii Guinéens promenade des Thiès waa yi Maliens yi fi nekk Guinéens yeeg Ñamenke yeeg Bambara yëpp dañu fay daje ndax doomu Thiès lañu te Ablaye Dieye la ñuy sargal ku ko mérité kon nag gaañ rendez-vous bi le 19 incha allah mi ngi noonu 9h ci kàttanu yàlla ku mu fa fekkul di nga xam ak yu bees yi waaye yow di ngeen xam lépp dëgg la kontaan ci yéen bég ci yéen yow Baye yow da nga cee bokk xam naa ni nit ñi ne ni waat daam ana tànk yee weex moo tax ma lem ko pour ngeen déggee ko noonu daal Baye kontaan nañu ñu ngi nuyu fans yëpp béggee fans yëpp di kontaan ci fans yëpp di leen jox rendez-vous le 19 sargal Ablaye Dieye fii ci promenade de Thiès waa di ngeen fa gis lu ne ci kàttanu yàlla macha allah. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la
wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.